بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki ñi déglu fii ci iRadio seen wëllëre seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dégtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko addiinu nasiha, la religion c'est le bon conseil, nga xam ni xadis la bu ñu nettali mu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ali. ci xadis boobu lañ jëlee li ñu duppee bi émission ngeen ni topp ci iRadio saa su ne ci altine ba aljuma ci fajar bi. su ko defee ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy almustaan. lu mu def jàppandi mu antu dal di sotti, lu mu deful jàppandi du sotti du antu. ñu koy sant moom subhanahu wa taala di ko gërëm bu baax a baax moom mi ñu may wér ak tal ak aslëf ci xam-xamu lislaam boo xam ni ci la ñuy tibbee lu ñuy laaye biir sunu bopp lu jiitu ñu leen ni laaye biir. di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. ñu leen di yónnee sunu nuyoo yéen ñëpp fu ngeen nekk dañu déglu moo xam ci Sénégal moo xam bitim réew, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen mastaw coono. su ko defee mbokk yi, mu mel ni ñu ngi feddali di fàttali sunu bopp, di xiirtal sunu bopp, di leen ci xiirtal ngeen ànd ceeg nun ci wàccoo ak li ñuy wax les mesures barrières, ndax moom rek lañu am ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci feebar bi di Covid 19. yàlla na ko borom subhanahu wa taala fànqal adduna bi yëpp lu xaj la ci yërmandeem. mesures barrières yooyu dong moo fi nekk ci loo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ngir jàmmarloo ak mbas bi di Covid 19. kon ñuy wut masque yu baax di ko takk na mu ware, waaye ñuy raxas loxo yi muy set wecc, te it ñu moytu jaxasoo ci ay mbooloo ak moytu taxawaalu, waaye xanaa dox ay soxla te dellu ci kër yi. waaye loolu yëpp bu amee terewul koo xam ni yaa ngi yëg ci sa yaram ay màndarga yu mel ni sa yaram di tàng, sa baat di metti, nga am jafe-jafe ci noyyi, nga bari looy sëqat, boobaa li nga war a njëkk a def mooy fexe ba gën a takk sa masque bu baax bu muy muur bakkan bi ak gémmiñ gi, waaye nga beru bañ a jaxasoog nit ñi, rawatina sa waa kër. nga woo nag personnel médical bi ci numéro téléphone yi nga xam ni siiw na, wala nga dox ndànk dem, wala nga jël oto dem ci bërëbu fajukaay centre de santé bi, wala dispensaire wala hôpital bi la gën a jege. su ko defee kon fagaru ak fegu ci jàngale lislaam la bokk. defee ñu wàccoo ak mesure barrière yooyu am na ci solo, te dafa dëppoo ak jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ne fu ngeen dégg mbas ña fa nekk buñ fa jóge, ña fa nekkul buñ fa dugg. loolu nekkul leneen lu dul ñu sorente ak bërëbu mbas, sorente ak ñi mbas dugg ba doomu feebaru mbas bi bañ a law ci biir doomu aadama yi. su loolu jiitoo mbokk yi, mu mel ne ci waxtaanu tey bi ñu ngi yëkkati sunu kàddu di wax ci loo xam ni tiis la bu am ci réew mi, bu war nañ ci def taxaw seetlu balaa muy ëppi loxo niñ koy waxee ci wolof. ndax ñiy ŋànk nguur di dogal ci réew mi, yore gouvernement, ak ñi nga xam ni ñooy kilifa diine yi, muy sëriñ si, imaam yi, nga xam ni ñoo yore lépp lu jëm ci rawatina lislaam bi, nit ñi di leen ci déglu.
wóolu leen ci bàyyi leen ak seeni njaboot ñu leen di jàngal lislaam di leen yar ñaar ñooñu ñu dund ci jàmm benn fitna bañ a am seen diggante mooy li gën mooy li jig Sénégal ak sax boo seetee ba seet réew mu mën a doon kilifa yee ci réew mi bu nu jubawul fitna lay mujjee moo tax fan yi liy xew diggante li ñuy wax état bi ak sëriñu daara yi nekkul lu gën rëcc-rëcc nag dana am dana mën a bàyyeekoo ci ku nekk nag ku mën a doon du ñàkk rëcc-rëcc bàyyeekoo ci yow kon kenn du yedd nit ndax rëcc-rëcc bu bàyyeekoo ci moom waaye war nañ fexe rek ba rëcc-rëcc yooyu bañ a nekk di màgg ñu koy réyal di ko màggal ba mu mujj indi noonoo ba mujj indi fitna kon diggante état bi ñi yore état bi ak ñi yore diine ji seen diggante jàmm moo ci gën moo tax fan yi ñu ngi wax ne dafa am sëriñu daara boo xam ne dafa jàppanteeg policier ak gendarme yi ñun sax duñu dugg ci yooyu détail ndax xamuñu nu mu demee maîtriser wuñ dossier bi te liñ ci alquran wax fa lañ cee yem mooy in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu kon amuñu information yi nga xam ni moo ñu mën a may ñu xam dëgg-dëgg nu mu demee duñ ci yaatal duñu dugg ci loolu waaye nag day baax ñu jox cër ñi nga xam ni ñoo yore mbiru police ak gendarmerie ak sécurité ndax loolu bu amul ci réew kenn suñu du am jàmm même kii ne moom sëriñu daara la kii ne imam la kii ne kilifa diine la bu police amul gendarmerie amul ak yu ni mel sàmba boy bu ne mën na ñëw indil ko fitna te ña nekk ci police ba ak gendarmerie yeeg yu mel noonu ñu leen wax force de défense et de sécurité ak li ci aju yëpp suñu askan lañ bokk suñuy bàyyi leen suñuy nijaay léegi sax ay jigéen a ngi ci suñuy tante suñuy sœur kon ñooñu benn pàcc lañ ci askan bi kon waruñu def dara loo xam ni day tax lenn ci askan bi noonoo ak ñoom ñooñu tamit ci seen liggéey ñoom xam nañu seen liggéey xam nañu dañu war a wormaal askan bi citoyen yëpp wormaal tamit ñi nga xam ni ci citoyen yi lañ bokk nekk ci réew mi féete réew mi ci diine muy sëriñu daara yi muy imaam yi ak lépp lu ci aju kon loolu jar a bàyyi xel la moo tax ñaari pàcc yooyu dañu war a fexe rek ba ku nekk wormaal sa moroom ku nekk xam sa moroom li muy liggéey lan la li mu féete réew mi ni mu amee solo bu ko defee ñu joxante cër nawlonte ku nekk jox sa moroom worma bi nga ko war a jox loolu la lislaam jàngale su ko defee kon loolu daal na nekk loo xam ne dañ ko weesu mais mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy rëyal di wax ne waaw état bi dafa bëgg jóg léegi di xeex diine ak daara yi ak sëriñu daara yi moo tax keroog nangam ak nangam loolu xew loolu nangam ngeen baal ñu waxin bi wala it nga dégg ay nit yoo xam ne dañ naan waaw nitu daara yi tamit seen mbir dafa doy waar ndax ñoom ñooy jëfandikoo xale yi di leen torturer di leen def jaam loolu daf fee war a jógee daf fee war a jeex nangam ak nangam loolu yëpp daal nekkul loo xam ne moom la Sénégal soxla ci sunu xam-xam bu gàtt li Sénégal soxla fi mu nekk mooy état li ñuy wax état bu stable réew moo xam ni day dal am jàmm ñu koy waxtaanee di ko péncoo ku nekkit sa cër ak fi nga féete réew mi ndax kenn mënta féete réew mi fépp kon ku nekk fi nga féete réew mi nga rafetal ko matal ko réew mi jàppale la ca waaye itam nga wormaal keneen ki féete réew mi feneen te it yow la fa féeteel ak sa njaboot kon noonu lañ ko war a jàngatee bu ko defee noonoo bañ a am ku nekk rafetal ci fi nga féete réew mi ànd ceeg dal ak worma bu dee liggéey la booy def li tubaab di wax conscience professionnelle da nga koy fekk ci lislaam du génn ci lixsaan mooy bienfaisance rafetal ni ko yonent bi sallam waxee ci xadis ba inna allaha kataba al ixsaana ala kulli shay mu ne sunu borom subhanahu wa taala dafa farataal rafetal ci lépp kon mi ngi noonu su ko defee ñi woote jàmm te woote waxtaan defee état bi bokk na ci loo xam ni wareef la ci moom dafa war a taxawu ndaw yëpp ndax fi mu nekk ni tout tànk yi moo tax ñuy waxtaan ci wàllu bu ñuy wax mbiru daara tout tànk yi ak citoyen yëpp état bi daf leen war a taxawu loolu moo nekk ci charte réew mi réew mu tegu ca la mu war a tegu am worma ci askanam noonu lay doxalee rawatina kon nag tout tànk yi nga xam ni du ñu ay mukallaf mën a luguñ dara seen bopp dañ leen war a taxawu te loolu état bi tout tànk yëpp la war a taxawu kon su ko defee
lu jëm ci wàllu éducation ci charte réew mi la fa nekk mooy loolu mooy état bi ñëpp la war a taxaw bu ko defee nag comme dafa am lu fi jaaroon lu ñuy wax colonisation mu mel ne dañoo gënoon dooleel gën a fullaal njàng mi nga xam ni tubaab yi notoon sunu réew moom la ñu fi sampoon ndax ñoom dañoo bëggoon ñun ñu topp leen ci seeni xalaat ak seeni defin ak yu ni mel léegi nag bu nga xamee ni moom nañ suñu bopp lu ñuy wax ay indépendance kon nag jot na réew mi ñoom ni ñu bëgg a tëralee nu ñuy jàngalee xale yi lu ñu leen di jàngal lu ñu leen di waajalee ak li ci aju yëpp ñu waxtaanee ko pencoo ko su ko defee njàng bu nekk ñu jox ko cëram ñëpp duñu bokk xëy na la ñu bëgg jàngal seen doom ñun rek sax jullit rek nekkul ci réew mi am na ñoo xam ni ay nasaraan lañ ak ñeneen ñoo xam ni leneen lañ bëgg a jàngal seen doom ñu may leen ñu mën koo def fekk du indi fitna ak boddi ak lépp loo xam ne rek jaaduwul bu ko defee tamit jullit yi ñoom tamit la ñu soxla ci daara ak jàng alquran ak yarub lislaam état bi taxawu leen ci kon wax bi foofu la war a nekk waaye bu mu nekk waxu ne état bi dafa war a xeex ak sëriñu daara yi wala sëriñu daara yi itam dañoo war a xeex ak état bi déedéet abadan loolu xaju fi te du dem fenn xeex boobu bu amee it fu muy mujjee du doon jàmm kon li ñu soxla mooy waxtaanee mbiru daara yi comme moom moo nekk à l'actualité ñu fexe ba état bi génnee benn loi te loolu ñu ngi ciy waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo yore mbiru daara te am na ci lu am solo loo xam ni toll nañ fa ci taxawaay ci Sénégal mooy benn fédération nationale des maîtres coraniques boo xam ni réew mi yëpp la ëmb donte woon sax ñàkkul mu am ay yenn maître coranique ñenn ñuy jàngale alquran yore ay daara te xëy na bokkuñ ci wala bokkaguñ ci wala gisuñ ci seen bopp loolu du ñàkk waaye nag fédération boo xam ni la kuréel la boo xam ni daanaka kër sëriñ si yëpp ci Sénégal ak ñi yore daara ñi ci gën a bari mën nga wax ne ñu ngi ci biir fédération des maîtres coraniques ñooñu waxtaan nañ ak état bi ay ati at kon am na ñuy wax naan waxtaan amul état bi dafa boddi waa sëriñ daara faalewuñ état bi demeewul noonu kon ñu ngi waxtaan ba fi mu nekk ni sax toll nañ ci am benn loi bu ñuy wax loi statut des daara boo xam ni buñ ko xasee ba voté ba tëral ko ba doxal ko lépp lu jëm ci mbiru daara ak njàngum alquran ni ko ku nekk bëggee sa doom mën cee jot mën a dem ci daara mën a jàng alquran am yarub lislaam bépp parent boo xam ni loolu la bëgg loi bi bu sottee ba ñu voté ko doxal ko dana tëral noonu ni mu war a doxee ak état bi ni mu war a féetee daara yooyu ci wàllu jàppale ci wàllu ndimbal ci wàllu yëpp comme ni mu koy defee ci école publique yi ak école privée yi loolu ñu tuddee ay subvention lu jëm ci ay nekkin baag wérgu yaram baag ndimbal yi ci war a am ak formation yi nga xam ne dañ ko war a defal ñiy jàngaleeg ak it sécurité bi war a am ci bërëb ba ñuy jàngale yooyu yëpp balaa muy mën a antu mooy waxtaan boobu sotti ba loi boobu nga xam ne fi mu nekk nii li tubaab di wax mi ngi ci circuit bi ñu voté ko bu ko defee nag ci la état bi di mën a doxalin boo xam ni dana rafet bu ko defee sunu njaboot yi mën a jàng ci daara yi nga xam ni état bi nangu na ko tëral na ko ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak sëriñu daara yi ba xam ne ni ñu ko tëral nii jaar na yoon li ñu soxla ci daara dina nekk ci daara yi ndimbal bi ci état bi war a def dana ko def su ko defee jàmm ne ñooy kon nag mbokk yi dafa mel ne kon foofu rek lañu war a jëm amaa nag yëkkati ay fitna amaa yëkkati ay sos ay tuumaalante amaa bëgg taal réew mi ci sëriñu daara yi nañu jóg xataraayu féetarlu ci kaw état bi tam bu mu dellu ginnaaw bu mu am faiblesse ci kanamu sëriñu daara yi loolu yëpp daal du wax yoo xam ni am na solo kon li am solo mooy ñu waxtaanee ko rek bu ko defee état bi na mu war a taxawee mbirum daara mu taxawee ko ñeneen ñëpp parents yi dégg nga ak askan bi yëpp ku ci nekk tam cër bi nga am ci daara sëriñu daara yi ñoom it nañu war a tëralee daara yi ak li ci aju yëpp ñu ànd ci juboo kon yàlla nañu borom bi defal tawfiq ba ñu egg foofu ci jàmm waaye balaa boobu ala kulli xaal li am solo mooy lépp ñu def ko ci dal ak dégloonte ak warmalante loolu daal
moo jig Sénégal te loolu la islaam jàngale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.